DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ci kaddu Cheikh bu Mouhamed Kunta ibnu Cheikh Sidil Muxtaar Kunti ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta xalifatul aam li tariqati alqadiriya wal abu ruux li zuriyati Kunti ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala llahu baqaa. ñu ngi leen di nuyu ci kaddu xadratul Kunti yi yëpp kay ñëngoo xadra ba jiite ko di Cheikh bu Sidil Muxtaar Kunti yu tey mu yebal fi ay rakkam ndax borom bis bii di Serigne Touba dafa ni laa tafaalu shay'an bi gayri l izn fal izn chartun fi qabulil amr bu leen def dara te amoo leen ci ndigal lu nit def te amu ci ndigal ak perte rek lay mujj waaye lu waay def te am ci ndigal waaw góor rek a ciy mujj bis bii nag ku baax kii di sunu wajur ndax tey mën nañ fee toogee porte parole xalif général des cadres waaye mën nañ fee toogee doomi alaaji Maam Cerno Mbakke bi mu ko décidé mu rafet lool mu waxtaan ceeg Baye Sidi Lamine Kunte mu alaaji Maam bu Kunte ak soxna Ami Mbakke mu sëriñ Moodu Moustapha Mbakke di jarbaatam di doomam Baye Sidi di xattatul istiwa di hamzatul wasli bayna Touba wa Ndiassane di trait d'union entre Tiwaawan ak Ndiassane ak Touba bi ñu njëkkee dem seeti sëriñ Muntaqa si toogaayu Cheikh bu Sidi Mokhtar Cheikh bu Sidi Mokhtar dafa ne lu ngeen fay def jiital leen ci Cheikh Sidi Lamine mu alaaji Mambu ndax ahlu makkata adra bi shaabiha nit fa mu ndayu fa la dëkk kon lii tam ci loxoom la jaar mu waxtaan ci ak Cheikh Ahmadou Bamba mu wax koo Cheikh Sidi Mohamed muy xalifa Cheikh Sidi Yahya ak Cheikh Sidi Mokhtar Kunta mii di xalifa Cheikh Sidi Lamine Kunta bi mu leen ko waxee dañ ni ko waa baax na dégg nañ la tax dégg nañ la nag dañoo jëfe ndigal mooy dañ ni duñ ci jël benn engagement ak li muy rafet te tàgguwuñ ci suñu kilifa man mii lañ woo Cheikh Ahmadou Bamba mii man la woo ni ma neel sëriñ bi rakkam ju baax ja di alxaaji Maam Cerno mu Cheikh Awa Balla mu borom Daaru Muxti dafa yam yéene ju rafet muy jël bisub sëriñ Cheikh Awa Balla ci Tiwaawan di màggalu Tiwaawan dara jaale ko Cheikh Sidi Lamine Kunta wajuram ak Cheikh Sidi Yaxya Kunta wajuram bi ma ko waxee sëriñ bi dafa ni loolu de jarul woon yëglu ndax lu rafetee noonu ci sama toogaayu xilaafa gi néew na lu ma ko dégg ndax dundalu mbokk la waaye dundalu kóllëre la te sëriñ alaaji Maam Cerno dafa def loo xam ni Sénégal yëpp a ko waroon a yëg ndax dafa am góor gu baax guñ naan sëriñ Mamar Anta Sali sëriñ Mamar Anta Sali mi nga xamante ni si nii kiimaan la woon ci askanu Mbakke wajuram Mam Balla Aysa bi mu fi ñëwee ñu dëkkal ko Mbakke Bawal dafa gàddaay dem ca Poroxaan di fa jaamu yàlla doon nit ku ragal yàlla doon sëriñ daara ba am garaatu qaadi mooy kuy àtte ci lislaam moom moomee amoon kóllëre ak Cheikh Ahmadou Bamba Sall ak sëriñ Ousmane Sy seen kóllëre yooyu aju woon ci xaadi Amar Fall bu Pire waaye ñu kóllëranteeg Cheikh Sidiya ak Cheikh Sidil Mokhtar Kunti yi mu doon seen sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Kunti yi moomee bi mu doonee seen sëriñ Mamar Anta Sali def ci lu kenn defut muy njëkk a am leer tuddee ko sëriñ Daam Ahmadou muy Mouhamed amaat beneen leer tuddee ko wëllëreem Cheikh Ahmadou Bamba Sall amaat keneen tuddee ko maam Cheikh Sidil Mokhtar Kunti yi mi nga xamante si ni moo doon sëriñam amaat keneen tuddee ko wëllëreem Ibrahima Faati mi nga xamante si ni mbokkum daaraandoo woon muy borom Daaru Muxti amaat keneen tuddee ko Serigne Cheikh Coro bu Jurbel mu tuddee ko Cheikh Sidi Mouhamed al Khalifa Kunta kóllëre googu di ñëw ba ci Cheikhul Khadim yar borom Daaru Muxti keroog bi mu gënee àdduna ci loxo sunu maam Faati Balla Isa Serigne Touba dafa ni wajuram ni ko lu mënti xew rek borom daaroo noonu sa céer la moo tax keroog bi ñuy miiraas Mamar Anta Sali Serigne Touba dafa ni képp ku ma bokkal Mamar Anta Sali jërël ngeen bàyyi maa jaar Cerno bu Cerno doon ne rek doonu naa kon kóllëre googu di dox ba Serigne Cheikh Awa Balla gane àdduna laata muy gane àdduna Serigne Moodu Awa Balla gane àdduna mu tudde ko Serigne Touba Serigne Cheikh Awa Balla gane àdduna mu tuddee ko Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke di Cheikh Anta Mbakke kon tur wa daal di delluwaat ci Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yi Cheikh Awa Balla moomu nag sañ ci Daaru Musti
ak yeneen dëkk yu bari waaye bàyyi fi ku mat a bàyyi muy sëriñ Maam Cerno mu tudde ko borom Daaru Muxti mu jël ci jikko je moo tax mu def lu mel nii ndax bi adiyin iqtada abahu fil karam wa ma shaabaha aba fa ma zalam sëriñ Tuubaa dim naan que cheikhina al muxtaar yi zil anwaar yi dara obligé wu ko woon borom Daaru Muxti mii di sëriñ Maam Cerno bi muy jël lii di ko tudde Cheikh Sidi Lamine Kunta ak Cheikh Sidi Yaxya Kunta dara obligé wu ko lu dul lan uuful ahda inna al ahda kaana masulan kon lii ak lay la ndax doxinam bu ko ahlul islam bi yëpp doon dox kon doxin wu rafet lay doon ndax ku ne dégg na ay déclaration ci péncum wajuram bële te nag donnu nit yomb na maa fi nekk yomb na maa fi mag yomb na maay sama xalifa baay yomb na waaye maay sama baay moo jafe te moom mii dafa taxaw taxawaayu Serigne Cheikh Awa Balla ndax ci yoonu murit Serigne Cheikh Awa Balla bu Cheikhul Khadim jëllu si woon jamono moom mi ko yaral boppam dana ko sant gërëm ko waaye Serigne Maam Cerno mii bu Serigne Cheikh Awa Balla dellu si woon jamono dana ko sant gërëm ko ci taxawaayam ak jëfinam ak i waxinam ndax kullu muridin kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilaan aw intama li ahmad al tijani aw siwahuma min al axtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi bu ñu ko gëmee woon ni ko Serigne Maam Cerno mi gëmee ba jëf-jëfam bi dootuñu dégg murid ak tijaan ak xaadir ndax ab murid baaxul as murid baaxul as xaadir baaxul as tijaan baaxul lépp loo si gis asa si gën a yées lépp lu nit di sàkko ab lay doon bis boo doonee ab doo doon xool sa sikk morom ba di tudd sa sikk morom ndax tuubaa liman shaara aybuhu an uyubi naasi réew mi nag nasaraan si dañ ñoo nax waaye Serigne Maam Cerno mi ngi ciy bay waaram ñi tubaab yi nax muy ay énarque dañ ñoo nax ngir féewa lañu ngir mën a dugg suñu biir ngir seen liggéey mën a réussir ndax tubaab bi mu fiy ñëw di jël borom Tuubaa di ko yóbbu Gabon dara xiiru ko ci woon lu dul tas lislaam bi féewale mbokk gi tubaab boobee weexoon nag tey tubaab boobee ñuul moo ñuul tey ka weexoon démb moo ñuul tey ba tax ñu bëgg a jàpp ni murit bi murit la tiijaan bi tiijaan la xaadir bi xaadir la déedéet ñoom ñaar ñoom ñett ñëpp benn jumuwaay la ñam benn wasila la ñam benn jëm la ñam benn sang la ñam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidi Lamine Kunta mi nga tuddee lii jumuwaayam bi gënoon ëpp ay bis yu mu fay def Touba la daan na dem di gën a ji Touba ba ñu fooni Touba la dëkk amoon nag ku lëre Serigne Fallou Mbacké ba xew-xew bu mënti am bu fa Serigne Sidi Lamine nekkee Serigne Fallou ni lu ma Fallou di uti comme Sidee nga fa de Fallou galas ca Touba Sidi teewal ko sa jotaay ba Cheikh Sidi Yaxya ñi ngi ko tuddee Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mii nekk ci Tiwaawan yàlla na yàlla yokk leeram nee woon na Sidi Yaxya rafiu siiti wal himami xaami shariati bi taqwa wal irfaani man xassahu mawlaana al ali rutaban lam yaxwiha dunahu nuqraani looloo waral Serigne Abdou Lahad Mbacké mu baax mi en 85 mu déplacé wu jóge Touba ni damay seeti sama mbokk mu baax ma Cheikh Sidi Yaxya Kunta ñëw Tiwaawan gii ànd ak Moulay Abdoul Aziz Dabakh ñëw yendoo ndox Cheikh Sidi Yaxya Kunta dajale lépp luy taalibe Cheikhul Khadim ci tund wa ni leen su ngeen gëmee ni Cheikhul Khadim mooy seen sëriñ tey jii maa fi Serigne Touba lépp loo xamante si ni yitte la bu jëm si Serigne Abdou Lahad Mbacké na yem ci Sidi Yaxya Kunta mi foofu la defaroo mën a yem kon Serigne Maam Cerno yal na la yàlla may fan wu gudd Serigne Maam Cerno yal na yàlla yàggal sa taxawaay ñun dañoo bokk ci ña nga yar ca Daaru Marnaan bu njëkk ga ndax ba may nekk Touba Serigne Modou Abdoulaye man ak Serigne Mam Mor mu seen Cheikh Awa Balla di suñu wëllëree benn bakkan ngeen joxandoo ñu Serigne Maodo Touré fii ci Tiwaawan waaye loolu bu la neexul woon du am ndax yow yaay Cheikh Awa Balla te Serigne Mam Mor mooy sa caat waaye loolu doyut da nga jël Serigne Khadim ñii ak Serigne Abdou Lahad ak Maam Cerno boole leen ak Jiili Mbàkke li ñuy xalaxale indil leen jébbal leen Serigne Maodo Touré ngir ñu jàng fa xam-xam ci néegu baraag bi nekkoon fii ci kër gi ñun fi lañ nekk fi lañ dëkkoon kon Serigne Khadim mii ci kaddu waa Ndiassane yëpp ñu ngi la koy sant di la seereel ni taxawaayam fii ci Tiwaawan taxawaayu puso la waaye taxawaay wu am njëriñ la lépp lu xew ci diina ji teewal na la fa ci anam wu rafet lépp loo xamante si ni wax ju rafet la ñu ngi koy teew di ko def sag njaboot commencé ci Serigne Sidi Mbacke mii ba ki ci gën a tuuti di sëñ Atiix amul kenn koo xam ne seen jaxawu ñëw moom ba ci Serigne Lamine mii waaye loolu lépp li tax ñu koy tudd nag mooy dañuy ñaan yàlla kilifa yi mel ni yow ñu roy la ci yar njaboot ndax am kilifaa di li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo
ku wéeruwul yomb ba wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader.